fidèle ba daanaka xajuñ ci base bi. waa genre Sénégal moom comme ni ma koy waxee rek nit ñi dañoo baax. te fii moom boo leblee teranga rek dañ lay fay teranga. xam naa ne li ma fi gis si mbooloo yëpp ñun leblewuñ seen xol a rafet rek ndeysaan ñu am yéene si suñu diggante man ak Fallou ba tax ñu woote programme wu ñu woon def dara mais gis nañ ne que nit ñi ñëpp wuyu si nañ ñu macha allah. alors ba ma doon ñëw tuuti sa diggante ak Fallou ngeen nekk ñaari tiktokeur ñu xàmmee leen ci li nga xam ne moo di tiktok bi ndekete yoo yéen a ngi nekk di dund relation. waa dafa ñëw naturel noonu rek ñu dundee ko noonu rek nekkutoon programme yàgg nañu ànd te génnuñu. voilà ànd nañu yàgg di liggéey te génnuñu mais lii daal comprendre ma daal. ay affaire yàlla fan nga mën a ñëwalee ci génn bi nga xam ne fa la commencé si sa diggante moom. génn bi yàggul de. yàggul liggéey nañ 1 an te génnuñu man ak moom may xam ay gelam mu ngi xam samay far. mais naka la ngeen def ba jékki-jékki commencé nekk. moom mooy wàññi moom daal loolu ma tuuti sa diggante ak moom waaye. daal non. Sénégalais yi nee na leen doon nax de. non. affaire bi daal dafa ñëw naturel ñu toog un jour rek genre ñuy waxtaan rek ay sentiments commencé dugg si moom mais pas man si moom moo ko njëkkee nag. est-ce que yow yaa ko njëkkee sérieux bu nekkoon man maa ko njëkkee dafa koy wax mais moom moo ko njëkkee. Fallou moo jàpp sa coppite après ma bañ muy wax may bañ xam nga rek ak jigéen. après daal. après mu ne la dootoo tourné. non. absence bi nga xam ne tongoo ko kenn gisatul la nga tourné woon fan nga nekkoon wala Fallou moo la teewoon. non boobu dama nekkoon ci ay yeneen affaire après ma bàyyi mu doxal ak ñeneen mais après moom genre mu tourné ak man moom lay gën a sentir ne que mu tourné ak ñeneen. après ma ñëwaat ñu continué waat mais jotewuñu woon dara. mais naka ngay dundee tiktokeur yi nga xam ne ñoo fi jàll yàggul dara ci seen i coow ci ñi nga xam ne dañoo marié ku ci mel ni Fallou Binta ak ki nga xam ne moo di Fatou Ndiaye barki Demba Ndiaye ñu gis ay coow yu bëri daj yéen ñaar ngeen war a marié wu tey est-ce que tey yéen a ngi xaarandi yenn retouches yi nga xam ne sénégalais yi dana am ci seen diggante. waaw genre ma leen di masawu muy Fatou muy bébé Binta si coow yi leen dal voilà parce que ndaw moom boo nekkee ci programme wala nga nekk si sa xew bëggoo mu am benn coow bu négatif mais jaam ak pexe gi yàlla ak dogalam ma leen ciy masawu di wax ne que genre ñun moom peut-être gëmu ne dinañu dal. mën nañu dal nag comme ni mu leen dalee. mais parce que dañuy éviter lu bëri. voilà bu nekkee looy dund ak sa copain dañ koy poster rek chaque jour da ngay nekk ci coow. am na yu bëri dañ koy éviter duñ ko dugal. voilà parce que man Fallou nekk génn nañ 1 an te nit ñi xamuñu ko woon. ñu bëri xamuñu ko woon. xawoon na ñor. non mosuñu ko posté. mosuñu ko wane. voilà mais après instant yi moom sëy nañ nag bu ñu neexee mën nañ posté lu ñu neexee. voilà lan ngay wax ci sénégalais yi naan tiktokeur yeeg tiktokeur yi duñu ay sëykat. non loolu ay wax la rek ay sëykat lañ dañuy sëy ba dee. surtout man. man de sama sëy bii su ma yàlla bëggee dama bàyyi ak sama jëkkër ji damay sëy ba gaañu fayu ma tasuma ñibbiwu ma seetuma ma suñu waa dan moo la gën a neex ci Fallou dafa baax dafa maa bëgg dafa am sama yërmande dafa xam sama valeur dafa maa bëgg daal en plus dafa maa yërëm voilà mais jaara yéen Sénégal neen da ngaa tuuti bët pourquoi pas nga xewal Fallou quoi xool woo milliardaire non loolu ay wax la rek ay da ngaa tuuti bët yooyu moom genre yàgg nañ ko wax Fallou di jantal men sama jëkkër jantal sama jëkkër bu sumee ko xale bu mu ne sàng ba da ngay daw voilà noonu la demee alors maa ngi lay kontaanee bu baax maa gën a kontaan jërëjëf merci beaucoup yal na seen jàmm yàgg jërëjëf yéen a baax lay wax sénégalais yi waaw di wax ñu ñaanal ma rek sama sëy bii sama jëkkër ji denc ma wala ma denc ko man sax bëgguma mu njëkk maa de man damaa bëgg man ma njëkk koo dee dama koo bëgg lii nga wax nañ ñu ñaan loo ko yóbbante waaw sama papa daa sañse ñëw dar ma ci suba ba tey mu ngi fi buur jaam yi ndeysaan nga xam ne liggéey bi ma nekk maag Fallou chaque jour da ngeen koy gis si suñu côté mu nekk frère bu baax mu nekk nit ku ñuy jàppale ci xelam ak tempsam yëpp di ñu ko jox amuñu xelam moo ñu jiite fii ci Yoff ndeysaan mu nekk kon du paa moom non pas teel na waaw mais di wax ni sëy bi yàlla na ko yàlla boole sëy yi ñi bind sa aras parce que nag wax dëgg yàlla sëyu xale la metti na dégg nañ lu nekk mais yàlla bi muy bind dox daje si la sàkkaali mbëggeel donc ñoom dëgg yàlla moo leen tànnal boppam Fallou ak Diarra xam nga loolu day dafa loolu ku si dugg tamit yaa siy des Fallou ak Diarra rek dafa jeexale wax waaw misaal la donc di ñaanal Fallou ak Diarra yàlla defal leen jàmm ak sutura képp ku leen di xaar yàlla na xaar di yàlla làq leen fu yàq yeggul parce que li ñuy dund dafa metti waaw TikTok bi dafa metti donc lu ne ngeen di dégg lu ne ngeen di gis am na benn question bu ma. mais tiktokeur yi ak tiktokeur yi ñu ngi takkante rek. waaw mais xam nga takkante ak
takkante ku si takkante di nga kattante parce que loolu mënul ñàkk nag waaw non mënul ñàkk nag dañ koy xam nga non waaw mais loolu moo gën loolu moo gën moo gën yàlla mooy borom jaam ñi moom tamit aussi vraiment tamit loolu mënul ñàkk lu leew dafa neex moom leew na fu nga neexee ñu féete asamaan ginnaaw mais loo koy doole loo koy dégg non kii dafa xool bu rafet la yor xam nga lu tax barke Seydina Limaamu su ma demee bañ naan gis nañ la si TikTok bi rek moom la moom kese moo ne man xaali kaay tournel ma dem si TikTok man boo leen xoolee sax man du ma tiktokeur man artiste comédien laa bokk si ay association yu bari lu ma ni caadaaj ak am ay compagnie yu ma bokk am troupe bu mag fii Yoff di nuyuwaale artistes Yoff yëpp mais tey bu ma demee bay feeñ si TikTok bi tuuti rek à cause de moom moo tax waaw parce que xam nga moom koo xamul noo koy def nam la defa tax ba pare xol bu rafet la yor soo ñëwee këram loo fa bëgg moom nga fa fekk man damay ñëw fekk poste ma ubbi ko def lu ma neex dem wallahi angime sama jabar bu nekkee si benn programme lu mu tuuti da maan maa ngi fëggi jaara waaw maa ngi moom li ñu séq mënu ma ko wax nit mënu ma ko wax sax si internet mais yàlla xam na man xam naa Fallou xam na di ñaanalaat ñëpp di santaat di gërëm yàlla leen yàlla defal jàmm ñu am si njaboot gu barkeel yéen it yàlla defal leen sutura xam nga ngeen am xaalis bu bari di dawal seen i oto yor seen i kër waaye nag sëñ bi li ma la wax noonu non loolu mooy yoon nga ne waaw bu ku takkante di nga kattante loolu mënu ñàkk tamit de yow sama yob caga nga de yow mii ambiance bu dal fële ci ginnaaw su ko defee xëccal ma micro boobu mu gaaw acca c'est Mbacké fexeel ba bul yëg si kaw baax na xam nga yooyu noonu toogal bu jekk rek voilà yes dama ni Mama Laye ku ne xam na ni nag Diarra sunu xarit bi du fa ñu ko bàyyi Samb loolu dëgg la ndeysaan yow boo xewlee gisoo ñu ñu teew xamal ni jamono ji moo ñu tënk mu doon nit ku baax yes Alou yes Alou Diarra doon nit ku baax Mama Laye su la yegg si fii tay kay Diarra moo ko waral mu doon nit ku baax dëgg neexul waxal Diarra ñëw na Diarra ñëw na Diarra ñëw na Diarra di gina Diarra di ni mooy amu waaw ya seenu falu dugal tawanewu yow waxal Diarra ñëw na Diarra di ni ñëw na Diarra ñëw na fu la dadi